jërëngeen jëf mbokki internet duñu tamu tan nañu duñu tewlu sunu sen bi di jërëñu TV jërëñu Sénégal sen bi ngeen tamu di fi tatane ay xibaar dal leen nak jamu ci teunkum xibaar yi le bu ko defé rek ñu dal leen andi la xamantene rek mo ci dal di gëna fess waye bu leen dal di fatte abonné dal di like video bi dal di ko partager ngir rek lepp ndugal ngeen dal di bok ci nga xamantene yi nakoy jëkë jot bismillah wa alaykum assalam j'espère que vous allez bien président de la république Bassirou Diomaye Diakhar fay jakarlo ak taskatu xibaar yi waxtaan ak ñom ngir sénégalais yi gindiku bu muy dooro dik ci palabe fekk fo fond politique mon président néna dund gi amna luñ ci wañ waye dinañ ko gëna wañ buñu dajé niche fiscale yi manam ñu wara fay lemp ba paré gor ci mon président néna rapportu mbour kat ak rapportu littoral bi jot na ci amna ci ay sénégalais yo xamné jëgé nguur motax ñuy am junné pak dal ci indi léral ma amadou mam diop président assemblée nationale président néna wona ko waxtaan nañ ba sonko légui bu ñoom assemblée buñu joyanté sen règlement ba dina mëna dem fofu défé fa déclaration de politique générale Ousmane Sonko mi tatal sa togu kay nguur gi nak mune buñ ko tatal nako ni jak waaw man lepp lu mu mën dina ko def ngir mu nek président ndax loolu la yagg def mom président Diomaye dal Ousmane Sonko moy meilleur premier ministre ci histoire politique bu Sénégal kaddu ya dañu rel ci souf Abdou Mbow yëkëti kaddom dal ne ñun amna ñu bet amna ñu nakari amna ñu déssoir ci président Diomaye mi dafa melni ki fi mu ne du place am président ana sa place bu gan ngay dani felu ko dal ne sénégalais yi nañu wajal sen bop ndax dinañ souffrir mom bu gan ngay dani toftal ci dal ne comme fekk fa ay fonds politiques ana fonds spéciaux bu gan dal di toftal ci kaddu yi ne li fal Diomaye mom actionnaire la ci 54% yi daf ci am loxo waaw Mamadou Ibra kan sampu la dal ne Macky Sall mi ñu interpeller ci affaire fonds politiques yeek fonds spéciaux ñu ci indi leer docteur Abdou Rahmane Diouf ne Sénégal li ñu tibaloon walu tagat yaram ci fukki wër ak ñaar mom la gaay yi passer passer ci yetti wër Abdoulaye Bathie li tabu nañ ko mu bok diplomatie Sénégal Serigne Bagnou jëlé won France indi ko ci réew ni ndax rapatrier ko dig deglu nañ ko wacc ko mu del ci njabotam jaakatu Yamba ba non ambulant Yamba ci waxi nañu sa yoon tek nako li mo gënon feus ci tankum xibaar yi le bu ko defé rek ñu daal leen jox dig dajé rek ci vidéo biñu jëm way leen di abonné té émi vidéo té diko partager ngir rek lepp lu duggal ngeen daal di bok ci ñi nga xamanté rek yéne koy daal di ñëk jot jàngeen jëf ci and bekk jarñu TV jarñu Sénégal abonné leen ngir vidéo yi ñi duggal ngeen daal di bok ci ñi kañ jëk jot gaw leen gaw ngeen abonné ci sun chaîne YouTube bi di jarñu TV jarñu Sénégal ngir rek lepp lu duggal ngeen daal di bok ci ñi koy jëk jot ak jarñu TV jarñu Sénégal